affaire bi jeex na ba pare rafetal leen ko léegi moom la moo dugg jox drapeau bi ci biir la dugg muy bés boo xam ne histoire lamb dina ko dëgg dina ko marqué mais nag sëñ Massamba Dia man man Babacar maa lay xam ne donc ay 7 mois wala nangal at amul combat kon si am ku la dëggal combat da ko war a respecté ñaanal borom dëgg yi jàmm ñaanal police yi nga xamante ne ñoo yor suñu baaraane li nga xamante ne dañuy ko dëggal muy combat yaakaar naa ne nit bi ñëw du war a yaabu man dañ man maa nekk en tant que grand sëriñ di wax dinaa ànd ak boppam ànd ak doon ànd ak samay mbokk taxaw si bés tey ñu doon waajal dafa ëppoon lii mais jàmm fexe jàmm soxla taw beer situation yi ñëw si dëgg donc sant yàlla ci waa si yoon bi waa di gërëmaat suñu ñaari waajur di gërëm tamit amoon lamb yëpp di gërëm seen bi ndax yaakaar naa koy parfait kan ngay jaar di ñaan boobu léegi mooy coordonné mais di lay gërëm moom laay teewal waaw di rafetlu baax tamit teewaayu grand sëriñ de Yoff waaw di tudd yàlla yàlla boobu léegi boobu mi ñaan mi ngi coordonné ci bari papa nag ni waa bis bi ak doole waaw ñun moom mi gën a def gën a tàllal mu gën a ñaanal bis bi te xam ne ku ne mu war a xam ne ay bisam day sax sax daanaka mu ne les meilleurs espoirs dañ leen boole le douze te incha allah le douze bi pour ñu see stade bi ñi nga xam ne boole na ñi war a boole te incha allah lamb ji dina raw daal ndax liñ si wàcc bëri na parce que tamit mooy suñu fecc saison kon nag ñu gën a si wane lu bari parce que waajal bi incha allah di la gërëm di rafetlu baax sa taxawaay di gërëm la presse ñoom it gis nañ ci yéen si yow waaw di jox rendez-vous ñëpp daal le 12 incha allah national si ñu fas yéene dund événement baax a baax. am na solo yaakaar naa ne man ngeen a dem toog ma woon ay diggante mbir mi ak déranger lii nag combat bu mag la saa konte nag Jordan ak ki nga xam ne nii moom mooy Ibou Ndiaye Obeuly loolu la moo indi samedi 12 juillet 2025 fii ci arène nationale yàlla ko fekkee te tànn ko ayca déranger bu jàmm gën nuyu ñu lay seetaan. waaw gannaaw bi sant yàlla di nuyu suñu ñaari waa bu baax di sant waa Mbacke di nuyu Saka di nuyu tamit daanaka boo nee daal ay ñetti yoon te yàlla dogal ñu ñaan dem ci biir baax donc bu baax te mbir yi nekk yëpp xam nga li di jaaroon heure la bu baax waaye ñoom tàngale seen yaram tàngale mais xam naa mooy loolu mais kenn leen di jéggal rek di sant waa Mbacke waa Bawol bu baax maa ngi sant bu baax a baax woo waa Diourbel waa Mbacke waa Touba mais woo waa Diamaguène ñu waa Diamaguène bu baax te waa ñu waa Diamaguène am na solo grâce ak biir maa lay fay di nuyu ñi nekk ci salle bi yëpp mbër yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di nuyu ñi nekk ci plateau bi muy grand Serigne de Yoff ak grand Sare ak Mor ak journaliste yëpp maa ngi leen di sant ak tëggkat yi di nuyu sama coach bu baax di sant sama waa école de l'éducation bu baax a baax maa ngi leen di sant di ñaanal sama yaay yàlla xaare ko àjjana
ñaanal sama papa yàlla bàyyi ko ba kanam kanam ñaanal sëñ Fall yal na yàlla yokk leeram di ñaanal sama sëñ ci mu xalaat moom sëñ Fall yàlla bàyyi ko ba kanam kanam maa ngi tëggoon dëndi bàyyi tam bu waaw foofu laa di sotee ko foofu la ma tàggatee foofu laa yaroo foofu laa xamee ko maa ngi si deuxième bii moo sama troisième combat waaw waaw jàmbaar la waaw jàmbaar la jàmbaar la ci nga waxee loo xool si moom ni loolu si et puis loolu si moom koy jàmbaar non moom mën la daa ñu mën ñu war a dajale tuuti waaw damay ñaan yàlla rek yàlla may ma ndam si kawam incha allah bu gën a pare waaw moom na jël rek mais man naa daa am dund rek incha allah yow daan bi daa ko soxla waaw loolu kese amul leneen déranger kii soriwul ci affaire waaw wax ji maa war a dëgg la waaw moom nga xamal ne foo di toll nii quoi booy amoo problème wala dégg nga ne soo ne yaa ngi jéem da ngay am ay bor yoo lay maa mu neex la mu naqare da ngay xeex mu neex la mu naqare da nga lay ji yaa xool nu ma la koy defee da nga bàyyi ñu may wéer dama nga entraîné yi xool sama tur da nga yàlla entraîné yi man ba ma de liggéeyoo pour yow lu leer laa lay wax ay 5 francs yow mënu nga sax loolu baax na lay dara di leen sotti lu di wax nag maanaam di jaala caat quoi caat comme Mbacke baax na ñëw jàpp na kii lu wax moom lu bëri am xëy na moom dafa am bëri quoi lu bëri non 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 di mënu la ci man di mënu la ci man di mënu la ci man di bu ne bëri naa ñoom moom jël rek moom lay bëri ay gannaaw ko baax kii taxuma jóg kii maa xam la ay ñaan yàlla ba yàlla may xel bu taxawee waaw dëgg la sama gars yi ma àndal ñoom Pino ñoom Ndiol ñoom Bola Sanjou Ndara Faye Sanjou maa ngi koy bëgg Alphonse bu ndaw di bëgg Zed si sant waa Guèye waaye ndax ñu ne maa ngi woo Diallo yow tur yëpp maa leen si woo Diallo yëpp maa leen si woo di bëgg sama gars yi ma jógee kon Diallo daa ngi ñaan Diouf moo ñu toogal ñun dañoo ànd ak ay mag yoo xam ne ndeysaan maam da ne yàlla boo amee béykat rek da ngay rus yàlla bu bëgg lay def béykat ñun dañoo ànd ak ay mag yoo xam ne yàlla dañuy dégg béykat war a fi demee yàlla yi suturaal ay Diouf très public comme nañu toog bi dara wala ci fund bi bu daale maa leen sant bu baax sant jigéen ñi ko ñëwee pour ma ñoom ñëpp quoi na taal bi ma ñëw ko waaw tey problème mooy sant bu baax mooy sant bu baax nit bu baax la boo nee ko ñu def du fekk waaw nit bu baax maa ngi koy sant bu baax sant bu baax maa ngi ñaan ñu ñëw di lamb bu baax mbir mi billaahi dinaa la nuyoo amoon naa yow doon dëkk naa ko bis boo dee rek ma ngay rafet ko da ngay rek gaañ du ma la yow sax dana jaay yow tey man la mais du ma la yow li nga yaakaar sama nekk si billaahi bu la yàlla may xel boo xool lamb bi fekk doo bi jéem maa la gën a yàqu kii waay waaw maa ngi sant yow Deme Ngor wala di sant mbëri gi yow yëpp di daan ni ma taxawoon ni ma jàppale di sant mbëri yu ànd tëj yëpp gis naa ni ma taxawoon ni ma jàppale waaw mbëri Ngor yi maa leen sant di leen woo si bés bi waaw dara ko faale di si woo ñëpp yow ñëpp Ngor wala wala di dara woo waaw saa benn tey ak tundu ñëpp ñëpp maa leen woo waaw di leen wax seen ndaw seen doom mooy leen quoi te leen kii jàmmale laa la ñaan boo bés ba incha allah xam nga ko dem du ma ko daan loolu laa am waaw yàlla baax na jërëjëf waaw di wax ay dara bu yow waa yow nañ jàppale ay dara bu yow moom maa lay dégg ay dara nga tëdd ko combat parce que jàmbaar la booy jàppee waaw man dama laa soxla sama wet waaw parce que tey su ma doonee mbër ba ñibbi bi ma xam yàlla yow la kon maa lay wax nga tàggat say daal ñëwaat parce que man la laa soxla quoi waaw da am na ñaanal jaamu bëgg a jëlee incha allah soo ko mën solo mooy joolo jour la ne sax ndaje mooy joolo ba dara rek maa ma téeméeri million lu leer la ni nga foo ba tax nga toog lu ma raw mu ngi fii lu leer laa lay wax defal lu la ñaanal te nga bàyyi di yàlla ak di ñëw fii bon boo entraîné wu lu xeer lu woo koŋ lu mel ne nalu fa la nga daan lu leer laa lay wax nag
Dua ekor lin joge, dua pakai dia main dua. Pakai nyali anak dia main tam. Tidur dia berdua sekarang ada solusi tidur. Pakai solusi pakai aturan ini. Kalau dia jadi mau urusin itu mau nyester. Ini bisa berbahasan ini jauh dari segala Lora, jadi mana dia yang ada berjam, semua deh. Kira ya ini hanya ini yang nyata orang. Mana satu kali satu itu dari aku bilang masanya kurban. Karena dia ada kurban, tim puasa. Wah, anda soalnya anda satu mana dia dan yang dia. Amna solo yaakaar naa ne nii lay demee loo bëgg a waxaat jeex na de wala. waaw sëñ bi di sant ak sama papa bu baax a baax a baax parce que tey sama papa bari sëriñ bu baax a man damay wéet di laamu di jooy parce que day yeewu fajar waaw may gis ne man maa ko war a jël situation bi mu nekk kon tey kii moo wéetee quoi bari sëriñ bu baax maa ngi ñaanal jàmm ak góorgóorlu dinaa la def lu ko góor mën a def bari sëriñ bu baax incha allah. Sama papa, belum lihat buser. Yàlla de bi ñu wàcc mu daanu si moto ko ni papa yi ñoo ko sonn dafa am ko sama yaay këriñ lay jaay sama kii moo demee naa ko dund ak ñoom dafa war a jeex naa mooy nii baax na waaye Aja taxaw leen nii ba taxaw leen nii taxawal jege leen demal mbir bi ñëwal non ñëw leen nii voilà. kon